ñi ci des ñëpp dañ koy yàq déet lenn alif lam mim bopp saar yi waaw yooyu moom ay suryaan yi la moo tax wóji bi nag buñ demee xadara ba yonent bi ñëwul moom mooy seen langue moom leen di waxtaane waaw waaye bu yonent bi teewee nag ñu ormal ko lakk arab waaw doole arab yonent bi da foog ñu seen ndax yonent bi li muy absenti moo ëpp wala déet wala ci wàllu nekk de a den ndeysaan boobu daayiratul ahmadiyya mooy def ziar Cheikh Hadj Malick ñu ñëw ziar sëriñ bi yaramam tàng jër mu ne na ngeen bàyyi sëriñ si en paix laa wax dégg naa ñu naan sëriñ si amuñu métier waxuñu benn dëgg sëriñ si am leen métier da ngeen ko xamul xadara yàlla ba gaay naa mun a xam ngeen kuy président ba ñëpp foog na xutbu bi la waaye mu ne déedéet sayyidul wujud la sallallahu alayhi wa sallam baag mu ne maa ngi bëgg dugg ci dayoon boo xam ne du sama dagan yonent bi li muy tardé bëriwul moo tax arab moo nekk moom mooy loo xam ne neex na xam suryaan yi li muy riis neexul xam mën na andi erreur alif lam mim mi ngi nii boobu ba léegi coow la am ni kur su ci yàlla la ko daal alquran kenn du jëriñu mukk abadan asa arabiyyan mubinan yàlla gis nga li muy wax mulazam allah suryaan yi dañ ko mën a wala arab waaw gars yi nag dañ ne bokkul ci benn langue moom allahu yàlla moo ko tudd boobu benn mindeef amagul maa tax si Ahmed Tidiane ba gars yi di tasrif baat bi naan racine moo bi nangam la Cheikh ne baat bi amul racine baat bi muy am arab xewagul preuve bi mooy ci règle grammaticale arab soo ne yaa nangam bu fekkoon ne al bi article défini la kon al bi dootoo ko sañ a def ci allahu xam nga yaa arrahmanu kenn du ko wax ci arab yaa arrahimu kenn du ko wax ci arab mais yaa allahu de moom leen di wax Cheikh nag ne kon xam nga ne du tëggi ne arab puisque règle grammaticale arab nanguwul yaa allahu boo waay baat bi da ngay dindi article défini bi su fekkoon ne article défini la day daj muy benn ñaareel ba lillahi buñ ko bind ci alquran pourtant lam bi dafa sidda mais booy bind alquran doo ko sidda booy jàng nag da nga ko jàng xam ne baatu allahu baat bu doy waar moo tax nag ñaan siru lamay ni waaw loolu yéen sëñ lasaar yéen a ko xam waa ju neex ja benn mu ne siru lamay ni maag diw rek ñoo ko fi am mana dañu wax de xam-xamu ñaari laam yi mosul wàcc fii boobu asamaan la nekk bu suruux yéegul asamaan doo ko xam mu am ku laaj ne bu ne yéen a wax ne fatiha maanaam mboolem alquran mi ngi ci lu tax ngeen wëññeeku waat ne am na juróom-ñaari xaraf yu ci amul muy ñetti fepp li ngeen di wax cuun ci wolof ak jiim ak xaadam dellu ak ravin ak siin su tooy ak tatank ju tooy ak faa ñu ne mat bi alquran bi fatiha mat ci wàllu maanaa la waaye du affaire dajale mboolem xaraf yi déedéet ndax yàlla yonent bi teel nañu junj ne inna allaha taala la yanzuru ila suwarikum waaw yàlla xoolul seen melo yi de yàlla itam xoolul melo ay sàngam dajale na mboolem xarafu abajada yi kon moo gën a fort bi ko dajalewul bu doon loolu koy fatiha du ci gën a fort ndax fatiha am na juróom-ñaari xaraf yi ci nekkul wax ne den li tax mu nekk juróom-ñaari xaraf dafa ñëw dëppoog li mu aaya yi nekk ci fatiha te secret dafa nekk ci juróom-ñaar waaw ba yi seen jawharatul kamal bi boo amee juróom-ñaar rek yonent bi ñëw nee na te xaraf yi nga xam ne moo amul fatiha yooyu ci xarafu zulmaani yi la bokk te xarafu zulmaani yi amu ci benn boo xam ne ñëw na ci bopp saar yi mooy alif lam mim yeeg seen consort yi te xam ngeen ne bopp saar yi Ibn Abbas wax na ne ci lay génne ismullahil azam bañ koy tënk nag ñoom dañ ne siraatun ala xaqin numsikuhu loolu moo tënk xarafu nuraani yi dégg nga ko xarafu nuraani yi siraatun yoon la woo xam ne ala xaqin ma nga tegee ci dëgg moo taxit numsikuhu ña ngi ca jàpp ñun tam mooy ca dégg nga maanaam mi de waaw kay boo ko nag dafay boo day junjaale moom yoonu turaabi yaag ma yaag ya ci des loolu seen maas gee ko xam nee na nuraani yooyu nga xam ne moom la fatiha làmboo day junj ne
bute yàlla taaram moo not jalaalam moom luy junj naan yërmande moo jiitu meram ya làmboo mbugal yo moo tax nga gis baatu yërmande ñu baamu ko ci Faatiha ay yoon bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim ñu takraar ko répété ko nee na boo gisee yàlla indi nuuraani indi zulmaani day bañ ku beew bu nuuraani kese kese amoon gars yi ne affaire bi sotti na waaye pour mu war leen ne yëf yi dafa rax nag wala yamunu makra llaahi illal qawmul xaasiruun pour bañ nga wóolu nag mu andi ñaar yëpp ba nga xam ne loo gis am na contraire te mën nga daanu ci contraire bi yow maar di taali su ko defee même boo nekkee werante ak lu mu la garanti ñoom seen xel du dal kenn ku ne ak maqaama ba tax xelam dalul nag donte xam ne ne àjjana la jëm nag nee na wax na ci alquran moom yàlla ne nabbi ibaadi inni anal ghafuru rahim ba ñëpp yaakaar ne nuuraan yi rek fi nekk mu ne wa anna azabi wal azabu lili waaw du bàyyi mukk nga naawe benn laaf nee na xibaaral sama jaam yi nga solo leen ne man buur yàlla wér ne na man dong may jéggalaakoon bi may yërëmaakoon bi bu yemoon foofu musiba mu teg ci ne waaye bu mu tax ngeen def lu leen neex de na ngeen xam ne sama mbugal it mooy mbugal mu tar ma de nee na boo seetloo ñaari jumla yooyu li mu lay jox mooy dellu ci ne jamaal bi moo not jalaal bi ndax anil xafuuru rahim la njëkk a tudd ci wa anna azabi wal azabu lili nee na moo tax nag nuuraan yi ñëw nekk fukki xaraf ak ñeent nee na boo seetloo ñaari jumla yi ci ngay soog a xam lu tax nuuraan yi nekk fukki xaraf ak ñeent zulmaan yi nekk fukki xaraf ak ñeent mu nekk nag ñaar fukki araf ak juróom-ñett tolloog wàcc waaye weer yi moo tax ci wàllu lislaam kenn du jaamu yàlla ci jant bi xam nga tubaab yi ñoom seen at année lan la solaire la tëdd ok ñoom dañu xamul moo tax dañu fixé benn bërëb wàllu yàlla duñ dox mukk ndax jant bi dafa fixé le soleil est fixé yéena ko wax weer nag moom fixé wul benn bërëb dafa am ñaar fukki manzil ak juróom-ñett moo tolloog xaraf yi xam ngeen wàllu asraar yi bu ko defee ngeen dugg ci booy bi nee na zulmaani yi nag juróom-ñaari yi amul ci fatiha xam nga am na juróom-ñaari arafu zulmaani yi am ci fatiha wax na waaw am na di am na araf yu ñu tomb xayril maxdubi xayri dañ ko tomb am de maxdubi dañ ko tomb araf bu am tomb rek zulmaani yi nga loolu mooy tënk bu gaaw bi wax na la li tax mu def ci juróom-ñaar bañ nga naagu ne yërmande kese fi nekk mu dindi ci juróom-ñaar nag pour bañ ñu yemoo soo andi woon fukk ak ñeent yëpp nuuraani bi zulmaani bi dañuy yemoo te kon Fatiha diñ ci soxla du am Fatiha sa wataas la ñëwee nee na moo tax nag nuuraani bu nekk da ngay calculer ne kon fukki araf ak ñeent yi benn bu nekk ñaar ngay doon benn zulmaani moo taxaw si fekk su ko defee len yaxlibu usrun waahidun yusrayni nee na mu junj ñaari xaaju jullit yi am dafa am jullit boo xam ne leeru liimaanam du ko teye mooy yàlla mu am jullit boo xam ne leeru liimaanam àgg na ci doole foo xam ne du ci rax mooy yàlla benn yoon moo tax mu am ci faate baat yoo xam ne xarafu nuuraani kese moo ci nekk am yoo xam ne xarafu nuuraani bi dafa jaxasoo ak xarafu zulmaani yi moo tax kenn du gaaw si di wax ni di yéefar la ndax bàkkaar ahlu sunna nanguwuñu loolu nee na su ko defee nag nuuraani boobu nga xam ne jaxasoowul ak dara ak nuuraani bi nga xam ne dafa laal ci zulmaani yi te mooy jullit buy mooy léeg-léeg ak lëndëmu kese bi ñett taxawul siru tasris boobu nag ñett yooyu moom moo yor àddina triangle boobu waaw àddina loo gis ñett la moo tax fati li ma uxli boo ko calculé ñett la lay jox waaw mooy wa shafi wal watri benn ak ñaar ñaata la waaw kay nombre bu pair ak nombre bu impair nombre impair kay mi ngi commencé ci 1 nombre impair mi ngi commencé ci 2 1 ak 2 muy 3 yàlla mooy 1 yonent bi di 2 ñun ñooy 3 moom la tënk ci nag fële ci kaw ne wa fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayraati bi iznillah zalika wal fadlul kabir moo tax ku amul ndigal doo raw sa morom waaw sabiqun bil xayraati su yemoon ci xayraati doo raw say morom de foog bi iznillah ñëw ca waaw foog nga am ndigal boobu loo bëri looy jaamu yàlla te amuloo ndigal
lu tax nga raw kenn Fatir la de yaakaar naa ko Fatir suru Fatir bi sës ci sino moo waaw hakaza nee na dëgg secret bi tax nag juróom-ñaari xaraf yooyu nga xam ne ñëwuñu ci Fatiha ñëwuñu ci nee na yi téere yi bind taxul ñëwu ci déedéet xam nga am nañu naan ñetti kepp sa bóor ak ji mu jeexim nee na du loolu de secret bu xóot la boo xam ne ña ko xam ñoo ko xam ña ko réere nañ ko am na ñu wax ne xayin ndax bu fekkee ne wax nga ne secret tax bopp xaraf yi nangam day naan la kon xayinu bi firi lëndëmu xol xam nga yonent bi wax na ne yuxaanu alayya fa astaghfir rabbi 70 marra aw 100 marra kama qaal waaw léeg-léeg mu am yu yëngal sama xol waaw te martabaam nag bokkul ak ñun moom la yëngal xolam nekk du lëndëm leer la moom leer yi ñoo koy sonal listixfaar moo koy dalal su fekkee ne da ngay seet banaan araf bu nekk baat sàngam la junj bu yàggee kon araf yëpp da nga leen bonal moo tax yooyu nit ñi lay naan boo gisee amul araf sàngam mooy commencement baat sàngam nee na loolu du secret bi dëgg-dëgg nee na moo tax ñu mel ni ñun nga xam ne àgguñu ci fii yàlla ba tuuti neen ci xam secret yi nekk ci téere bi loolu yenn arif yi ne yi nga xam ne ña ngi tànk ci géeju yàlla naan ca ba fees yàlla ñooy am lu ñu ca xaw a xam nee na moo tax Limaamu Faxru Raazi li muy gëm boppam yëpp yaakaar ne fóore la barab bi li mu ci wax ci wàllu xaraf yooyu nee na loolu taxawul moo tax ba mu liggéey tafsiram ba def ko xaajam yu bëri yooyu ba yaakaar ne waaja la moom ko yónnee ndeysaan Ibnu Arabi al-Xaatimi bind ko lettre ne ko da nga yaakaar ne fere ngi ijji waaye fere gu ijji soo amee sikki sàkk ci li ma la wax werante xuuxanteek ngemb wax day wóor de soo ñëwee ma dugal la sama xalwa yi da nga xam ne fer lu ijj waaw xam-xam fi yaa ngi ko jëlee ci kër yi rek xamal ne des na waaw mu ne ko su ma lay dugg xam nga Ibnu Arabi jàngul moom ci xalawaat yi la ubbeekoo moo tax li Faxru Raazi di wax dafay tond ci boppam ba mëpp ndax Faxru Raazi moom dafa daal di ne rek ñetti fepp moom subóor lay firi lay tekkale mooy alkande jiim mooy ñaal benn xarafu jahannama wala jahim xaadam dellu alxis yu bii firi ñu ruus loola peeral la racine ak mi ngi jóge ci zafir bii firi ajjet siin su tooy cheikh nangam noonu la ko toppee wala mu ne racine zaqoom lay firi siin su tooy saqaaw texee di tatank bu tooy mooy njaal benn ker bi nga xam ne mooy intaliqu ila zillin zi salasi shu'abin waaw noonu la ko toppee wala mu ne déedéet waaw mais moo foofu leen lay teeral lu tax nga ne fa mu am fële te amul fii ñu tontu ko nag ne ko bu dee loolu la amul benn xaraf ci abajada lu mu ngi tettale xeetu buggal bu dee loolu koy mbaara de taali musiba moo tax ñun la wax bu Faxru Raazi indi foofu te ngeen koy dégg ñu bëri di ko wax yaakaar ne wax leen secret am na dégg ngeen ko fii ci Sénégal ay nit tëb waaw nangam am nga nit ku ñorol musiba la am na ñoon jéemuñ sax jéem a dégg wax bi lu muy nee na bokk na ci la tax mu nekk juróom-ñaar buntu safara juróom-ñaar la waaw laa sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum nee na waxal juróom-ñaari xaraf yooyu ci saar wi ndax saar wi ko koy jàng doo dem safara waaw ne nit ku jàng saar wi gëm li ci nekk xam xaqaa yi xam waaw yàlla musal na ci barakaat yi juróom-ñaar yi ci jahannama waaw na Fatiha xam ngeen ismullahil azam daf ci nekk waaw yéen ci seen tarixa ngeen leen Fatiha bi niyatil ismi Fatiha bi niyatil ismi nag kooku kenn du ko jàng dem safara nag wax dëgg yàlla waaw te nag mag ña xaw ci fiir de mag ñi xaw ci fii boo ëpp nee na bu dee nag li nga xam ne waaw ay lu muqaddam yi ci amul digal tey la wàllu gën a ay ñu njëkk ñee ñu gën di yëwtal ñu njëkk ñi lu ñu amul boo ko amee xamal ne dañ lay nax waaw kooku saako dugub moo fa jaar boo ko jàngee gaañu may doon di dafay ñëw Cees di gàmmu Ibaadu Rahmaan yi toog mu ne leen pour wan leen ne tarixa dëgg la yéen gëmu leen digal ku ci jàng Faatiha bi nii ci liis mi ñu dox semaine deewuloo ma dagg sama kurus gaa yi yëpp daaw génn tànk ñibbi li ñuy weddi jéemuñ ko essayé Faatiha bii la di du secret di Faatiha bii ngay jàng la
yéene la intention déggul yéene intention niyatu mooy intention waaw tax fokk ñu teg la ci yoon nag adet mooy boo amee ndigal foofu boo amul ndigal nag doo dem mooy jàngee rek al ko puisque dafa am lu mu laaj nee na moo tax ba xay sëru kenn du ko def de kenn du ko def nee na xay sëru la mu laajoon mu ba mu ko laajee Muawiya ñene ndeysaan mu yabal ko ci Seydina Ali waaw xay sëru xam nga nit tubaab bi ni ñu ñoree rek ñëw laaj ko le ta Faatiha amul juróom-ñaari xaraf yi Muawiya la teg ko tontu ko dem laaj ko Seydina Ali mu tontu ko nee na am na ñu wax ne xadis boobu wérul man na wérit nag ndax gars yi dañuy yombal wérul lool te loolu itam danger la bu toll ni ñay nee na turu juróomeelu Fatiha mooy el kenzu mooy li ngeen di wax trésor ci tubaab turu juróom benneelu Fatiha mooy el waafiya Fatiha dafa mat sëkk amul lu mu bàyyi lu mu war a wax na ko turu juróom ñaareel la mooy el kaafiya loo bëgg mu fegal la ko ci ay dan la ko fegal el kaafiya mooy aji doy Fatiha doy na sëkk waaw ndax làmboo na mboolem perle yu précieuses yi nga xam ne moom la gars yi jéem ci seen trésor yi ci wàllu baatin nag la ko ñu perle yi jamaa yeeg yu fi caaxaan yi waaw nee na moo tax Fatiha kenn du ko xaaj ci julli da ngay jàng ba mat rek turu juróom-ñetteelam mooy al asas moom mooy fondation bi mooy fondement bi mooy base bi mooy base bu diine mooy base bu alquran mooy saar wi ci njëkk mu soog a dem juróom-ñaareelu turam mooy suratul hamdi saaru sant yàlla fukkeelu turam mooy sóoratu shukri saaru gërëm yàlla fukkeel ak benn bi mooy sóoratu du'a saaru ñaan la ndax ñaanang ci waxoon nañ leen ni mu ci nekkee fukkeel ak ñaaram mooy sóoratu ta'limil mas'ala saar bi lay jàngal nan ngay laajee li nga bëgg a laaj turu fukkeel ak ñetteelam mooy sóoratu su'aal mooy saaru ñaanam mas'ala ak ñaan bokkuñu de ñaan ak laaj bokkuñu idée ñu ko wax sóoratul hamdi kooku leer na ndax ñaan kay leer na mooy ñaan may ma nangam bokk la ngay laaj kër ji fu mu féete wax da Cheikh Ibrahima Sakho mu rëy xel mi man takallama qabla salaam fala tujibu mu ne képp ku ñëw di laajte ñu ne waaw mu ne bu fekkee laaj bëgg xam la bu gémmiñ ubbeeku kooku xam nga laaj boobu bokkul ak laaj ne mu ne bu dee laaj bëgg lu mu am la bu loxo dem poos muy ñaari laaj boo xam ne da nga naan foog kër diw féete ak laaj loo bëgg a am suwaal mooy laaj loo bëgg a am masala mooy fu yëf yi féete moo tax masala fiq yi doo dégg ñu ne suwaalu fiq déedéet masala leen wax masala fiq masala naxu da nga bëgg a laaj xam fu dëgg gi féete nee na moo tax ni ko tuddee suratul hamdi loolu kenn ko laajte alhamdulilah bi ci biir baatu sukri nag alhamdu ak sukru dañu duggante sukru mooy fii gërëm waaw gërëm da sëñ Babacar nga dégg ko ci xut yi dem ci mu ne laaj naa ko si Haj Malik nega ma lan muy sukri mu ne ma sukru sarfu ma an'ama Allahu bi ala al-abdi ilayhi aka jafe aka gàtt te jafe waaw mais sant gërëm yàlla mooy xéewal yi la yàlla jox nga jël ko teelawaat ko ci yàlla moo tax dañ ne alhamdu ko ëmb nag waaye alhamdu rek gërëm nga yàlla ndax boo nangu xéewal yi ci moom la bàyyee ko faaw nga delloowaat ko ci bopp moo tax moom baat bi ñëwul waaye ci wàllu compréhension mooy dugal sukkur daa tariqatu shukri wari daa dañu fonk fatiha ci wàcce risalaam bu rëy ba fatiha bi niyatu shukri dafa am boo demee ci adabu awraat mam dal xaafas ba al misri fatiha bi niyatu shukri moo sës ci fatiha bi niyatu bismillah dal ah yi ci lis moo ko ëpp doole waaye nag bëri mooy bunt bi ngay jaaree pour dem ca boo yëgul boo demul ci maqaama shukri boo sañu la jàng fatiha bi nii ci lis ni ah mokk doo dem mën a dugal ñoom ñaar waaw suñu Mansour Gaye mais moom mën na leen ci dimbale moom waaw dégg ngeen loolu su ko defee nag sa turandoo bi waaw yéen a bokk seen mbuus da ngeen mën a gisee yéen ñaar nee na su ko defee fatiha pour wan la masala bi fu mu nekk daf la teel a jàngal yàlla ne yàlla boo yàlla mindeef la ci booy wax ak moom waaw
boo bëggee jëriñoo yàlla doo ko jàppee yàlla mukk yàlla nit nga koy jàppee boo bëggee jëriñoo yàlla moo tax yàlla teel a wax waaw benn la moo tax Cheikh Omar daan wax ne si sëriñ sa yàlla ginnaaw nag si sëriñ sa yàlla moo tax buñ ne la yàlla nit la yow yaa xam ne wax bi benn la yàlla du nekk nit abadan waaye nit it du nekk yàlla abadan nit moom nit rek la nekk bokk na ci xas ni sax nga daan diw di nit waaye nag ci waaw lu dul nag ki ko xam waaw mooy liñ doon jàng keroog waaw wax ñi jàng bayal nga tudd am ba noppi tudd xaas mel ni da nga leen ci génne bokkatul ci xeet woowu loolu mooy diw lu nit maanaam diw am na beneen secret bu nekkul ci nit kese kese yi yàlla boo ko bëggee xam wala nga bëgg ko am da nga koy neexal waaw kenn du xëy rek ne ko ihdina siratal mustaqim doo dem da nga koy bàkk tagg ko alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin joxe sa engagement bopp nag ndax loolu yëpp da ngay tagg waxagoo yow li ngay war a def iyyaka na'budu waaw kañ ba loolu ñëw nag gis nga yàlla day kontaan ba moo waxal boppam ci hadisul qudsi nag mu ne wali abdi ma sa'ala léegi rek waaw yàlla nee na séddale naa fatiha ñaari xaaj benn xaaj bi ñu ne mu ne man maa ko moom la dalee basmala ak alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi din maa ko moom ihdina siratal mustaqim ba saar wi jeex jaam bee ko moom mu am boo xam ne maag moom a ko bokk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jaam bi jaamu koy def waaye ki ñuy jaamu nag yàlla waaw boo waxee foofu nag moom yàlla day kontaan ba day wax ne wali abdi ma sa'al léegi day jaam bi lu mu ñaanaam ko nag moo tax ñu tuddee ko saar woo xam ne moo lay jàngal fi ngay jaar muy masala bi boo xamee fi ngay jaar nag ba noppi nag nga soog a nag kër gi nga doon laajte wan nañ la kër yàlla nu mel nga soog a ñaan nag ñu ne suuratu su'aal turu fukkeel ak ñeent mooy suuratul munaajaat mooy saar wi ngay diyaaleeg sa borom boo jàng Faatiha waxtaan ak kenn ko dul yàlla moo tax ba nga demee ci iyyaaka na'budu da nga daan di jàkkaarloog moom rek woo xam nga li nga doon wax yëpp yaa ngi mel ni ku nekkoon ci ku fàddu ki ngay waxal gisaloo ko ba sa yaram tàngee nag wala boog nga wax ba yàlla ne ñu koy agsi nga daal di jàkkaarloog moom nag ni iyyaaka na'budu yow mii ma jàkkaarlool lay jaam turu fukkeel ak juróomam ñu ngi koy wax sóoratu tafwid mooy saar yi nga xam ne soo ko xasee xam sa lépp da nga koy jël sa borom te ku xas àgg ci maqaama tawhid muy maqaama wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad nga daal di bokk ci doona yonent yi waaw ndax yaa nee na jaam day diyaaleeg boromam ci bi muy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te loolu ku ko wax ci xam ko nee na àgg nga ci maqaama jooyal sa lépp ci yàlla ginnaaw xam nga ne yàlla rek mooy dimbal nit dootoo wéeru ci ku dul yàlla te ku wéeru ci yàlla dootoo daanu da nga dégg sëñ Babacar daana wax ne feeg déggu leen yàlla daanu du ngeen dégg Babacar daanu na nee na turu fukkeel ak juróom benn mooy ruqyatu saar la boo xam ne day mocc xadis bu siiw ba ñëpp dégg nañ ko waaja saaba yi dafa am ñu ànd yeneen ci bi yebal leen ñu dem ci benn dëkk fekk bi ñu ñëwee bëgg ñu ganale leen ñu gàntal leen ndax ñàkk mën gan doye dal leen bañ fa jógee nag ñu dem toog jàpp seen njàmbur ci buntu dëkk ba yàlla nattu leen seen buur bi ñu yaakaar jiitul fett ko ñu def ci te xamul yëpp seddul yàlla yenkewal leen ñu ne te ñu seeti suñ gan yi bi ñu ñëwee ne ndax yéen am na ku ci man mocc jiit benn saaba ci dëgër fitam ndax yonent mosul wax ak ñoom lu jëm ci loolu ci nga xamee ne ñii wax ne lëf balaa nga koo xam foog yonent bi wax ko ñoo xamuñu la xew am na ñoo xam ne yàlla lañ defal kër fu nga tiim kaamil bi rek yàlla ne la alif laam miim mii boo ko defee nii nangam xew te fekk gisuloo ko ci benn xadis te boo ko defee mu jëriñ waaw saaba bi kenn waxu ko ne Faatiha day mocc di dañu laaj ci am na ku mën mocc mu ne waaw man nga xam ne borom fattu la ñi mu àndal kenn xamu ko ci te ñëpp mokkal leen Faatiha mu daal di jóg ñëw tiim ko daal di jàng Faatiha mocc ko mu sedd ci saasi mu ne nag balaa ma ko jàng da ngeen may jox weexal mu sax leen comme dañ leen ko ñëwoon moo tax xadis boobu ñu bëri dañ ci daan dañu yaakaar ni nit sañ na sase déedéet ñooñu la tax ñu sase ñaari mbir la yéeféer leen doon ñaanal te dañ leen saay-saaye woon waaye buñ leen teraloon ganale leen duñ leen sas mukk moo tax nag
waaw dagan foofu la génne maa de si Moustapha Ndong mu neex mi dafa lay nëbb nag waaw mu ne ma sëñ Sarr laa wala xoote ñun tollu wuñ suñu bàyyi fii suñu bàyyi daawul bindal alquran yéeféer te gis nga ñun dañ koy xam nga boo doon cuune foofu la lay bàyyee boo doon cuune nag nga ne kon góor gi def loolu xaraam bu xaraamoon du ko def fii la nekk ñu ni Fatiha li muy garaaw yéeféer la ko jàngal ci mbiru àddina mu sedd waaw jiite ko fet moo tax di tey ci masala yi baax na lool waaw masala moom mag ñi dañ ko ragaloon moom nee nañ tuddee ko saaru saafara yi Fatiha moo fi gën a gaaw ci saafara bind ko naan ak yaa xam noo koy def daañ ko tuddee askaafi aji saafara moom ci boppam dafay saafara xol saafara yaram saafara lu nekk ndax lépp ci nekk nee na xadis yi ñëw wane tur yi ne Fatiha am na ko xadis yu wér cee nga la da caageen ay waxu caaxaan nii rek nee na fukkeelu turam ak juróom-ñeent mooy suuratu salaat yi tudd nañ ko saar wi ñuy jullee ndax Fatiha farata la ci julli ñenn ñi ne waajib la nee na nag am nañu wax ne dañ ko sopp loolu mooy ngir Abu Hanifa ñoom dañu wax ne loo jàng ci alquran rek doy na Fatiha du ci sart bokk na ci turam yi moom Fatiha salaatu boobu ngay gis xadis bi ma doon junj ci ginnaaw suñu borom xadisu kursi dafa ne xasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni gis nga li tax pelemtu xadis bon salaatu julli nga ci xamoon fii salaatu du firi julli de Fatiha li firi xasamtu seetale naa salaatu Fatiha bayni sama diggante wa bayna abdi sama jaam nisfayni ñaari xaaj mooy li ma doon wax ci ginnaaw alhamdulilah maliki yawmi diin yàlla moom ihdina siraatal mustaqim ba mu jeex jàmbee moom nee na te mi ngi namm ci salaatu bi saar wi ndax saar wi moom leen di jullee dafa am relation bu leen boole ci lépp ak ci xaaj ak taqoo bi mu ko taqoo xaqiqatan ak ci atte nee na sa turu ñaar fukkeel bi mooy nuur Fatiha turam mooy leer Fatiha leeru kese la ndax leer gi ci nekk dafa feeñ ci ñi ko xam ba moo tax boo ko yàggee jëfandikoo bu yàggee nga am leer nee na Fatiha day leeral xol ndax darajaam bu rëy ba mu am fa yàlla moo tax yonent bi wax ne am na saar wu nekk ci alquran bu ñëwoon ci tawreet kenn du ko mën a falsifié su ñëwoon ci linjiil kenn du ko mën a falsifié boobu mi ngi junj ismulaahil azam bi ci nekk waaw moo tax kenn du ko mën mu ne mooy Fatiha Fatiha bi mu amee ci alquran moo tax alquran kenn mënu ko falsifié inna nahnu nazzalna zikr nee na li mu lamboo ci maanaam moo tax ñu di ko wax leer turu ñaar fukki leen ak benn mooy alquranul azim weesu woon xadis bi wax ne yonent bi nee na wa innaha lahiya sab'ul mathani wal quranul azim alquran bi màgg bi mooy Fatiha nee na turu ñaar fukki leen ak ñaar mooy sab'ul mathani waaw la tax ñu tuddee ko sab'ul mathani nag kooku coow lu bëri bëri la waaw gaa yi nee nañ juróom-ñaari aaya moo ci nekk am ñu ne juróom-ñaari teggin moo ci nekk teggin bu nekk daf la yóbbu ci xadra yàlla ba waaw Seydi ci Ahmad Tijaan nag boo demee ci Jawaahir moom nee na juróom-ñaari jikko la mooy la xadis bay junju unzila al quran ala sab'ati ahrufin waaw loolu seen libris ba moo koy firi xarfu nubuwwateeg xarfu risalaat xarful aadamiyeeg waaw nee na bu ñu ko firi woon addina tukki waaw xarfu foofu du firi xaraf ah déedéet alquran kañ wàcc na fi loo fu juróom-ñaari xaraf yi nga xam waaw kañ bàyyi du firi xaraf wete ñaamu lay firi ndax la wëjihin ci anam am na ñooñ bu ñu amee xaalis rek ni jaamu léeg-léeg nga dégg ku ko wax waaw ñaanal ma am xaalis bu ma amee xaalis ci lay mën a jaamu yàlla ma ne ko déet wax nga daay di kon kay xaalis bi ngay jaamu déedéet jaamu yàlla ñun ci xaalis am na wali yi dañu nekk ci burdu bi sëriñ bi yaram bi tàng ci isaaraam yu rëy mu ne am na wali yi yoo xam ne bu ñu amee xaalis dañuy fidd xam ngeen fidd mooy dañuy senewu feeg jëluñ xaalis bi ba jeexal ko ba mu jeex dootuñ mën a jaamu seen borom defee dañ ko dal di jàng ngeen ko ci tubaab sax ba ñu jàng tubaab am na forgeron bu ñu jàngaloon forgeron bi muy ñàkk di nekk ci mbaaram boobu daf daan bépp fu mu toll day way benn waay xëy may ko xaalis bu bëri mu mujj nekk ci problème fu mu toll nag mi ngi naan xaalis bi fu ma koy denc ba kenn du ko sàcc mbaa duñ ma agressé ba yàgg mu jël xaalis bi mayawaat ko ne lii daal nekk musiba la waaw moo tax nag
mu ne fatiha nekk mbir mu doy waar cheikh nag ne jikko yooyu nga xam ne moom la yonent bi lamboo muy juróom-ñaari xaraf yi alquran wàccee moo tax yow alquran mënuloon wàcc ci kenn ku dul yonent bi mukk mënuloon wàcc ci keneen waaw fokk nga am noo mel alquran soog a wàcc ci yow même yonent yi ko jiitu woon alquran mënul wàcc ci ñoom moo tax moom rek la ko jéemcaloon da sëñ Malick mu ñaami ba mu ne alquran daal ni ñu la koy misaalee mooy téyeer buy ñawal boppam xam nga ne dana ci yem de sur mesure lay doon bu wóor yàlla mooy tagg boppam ci alquran foofu nag boo fa àggee da ngay nekk aarif xam nga alquran yi muy wax nii yëpp laaye yi nga yaakaar ne ñoo gën a ñàng ñoo gën a neex ci aarif waaw ay safara ak yooyu boo demee ci aarif yi ñoom safara yi cofeel nañ koy firee ak ya ca topp ak la mu gën a kii rek moo tax nag nee na turam wu mujj wi te gën ca màgg nag kooku mooy sab'ul masaani boobu ñu la wax rek nee na nag mu am yuñ ci war a seet fóori yi werante ne ndax fatiha xeetu yonent bi rek moo ko jagoo wala xeetu njëkk yi amoon ne lu ñuy wax fatiha nee na am nañu wax ne bépp téere bu yàlla mos a wàcce fatiha la ko ubbee loolu Limaamu Suyuti solo na ko booy bu ñuy wax Sarmini jëlee na ko ci moom moo tax nga dégg ñenn ñi ne déet loolu bismillahi rahmaani rahim la waaye